asalaamaaleykum. waaw tey dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di installer ADSL wifi maanaam ADSL bi ma leen jël exemple mooy bi nga xam ne nii par exemple Sonatel moo leen ko jox Orange du moins moo leen ko jox ADSL bi comme nii lay mel quoi comme genre boîte bi mel nii boo ko amee mën nga ko installer si bopp installation bi jël maanaam installation bi daanaka mot de passe bi changer mot de passe bi la nga ci gën a soxla à part que comme boo taalee kii bi boo taalee appareil wifi bi appareil ADSL bi nii lay mel fii lampe yi mooy njëkk commencé tàkk léegi bu ñu demee ci page bi ci topp nii comme boo tourné appareil kii bi kii ADSL wifi bi boo ko tourné nii gis nga am na ay lu ñuy wax ay port yoo xam ne foofu ngay connecté kii bi fil bi quoi 4 ports yu jaune yi 4 jaune yi foofu ngay mën nga ci branché ci sa ordinateur léegi port bii ngeen gis nii bi mujj bii nii boobu moom moo lay permettre nga mën ko connecté ci ADSL bi maanaam ligne ADSL bi nga xam ne moom la Sonatel di indi moom ngay jël fil boobu mooy fil gu niroo fil téléphone bi moom ngay branché foofu ci port bi nga xam ne moom mujj ñaari port yu vert yi ñaari yu vert yi doo ko utiliser léegi 4 jaunes yi moom moo lay permettre nga ak connecté sa appareil yi nekk ci réseau bi léegi nan dem fi moo leen ci page bi topp ci présentation bi bu ngeen ñëwee fi man gis ngeen benn port bi laa utiliser pour connecter ko sama machine mooy sama ordinateur bi nga xam ne instant bi nii moom laay defee vidéo bi daal comme ngeen gisee nii léegi boo branché ordinateur baa ngi nii da nga koy branché ci fil gi da nga koy branché ci port ordinateur bi mooy port internet lañ koy wax nga xam mooy bu ordinateur bi boo je pense que dañ ko xam mooy fil bi nga xam ne moo jógee ci boîte ADSL bi léegi voilà léegi mooy fil bi nga xam ne moo jógee ci boîte ADSL bi léegi ADSL bu tàkkee normal ba tàkk lépp ba nga branché fil gi nii lay mel quoi parce que port kii bu ci tàkk nii rek bu ci normal bu ci kii rek day tàkk instant bi nii fii nii quoi comme ngeen gisee nii voilà léegi pour nga am accès ci kii bi parce que il faut nga am accès ci boîte ADSL bi loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a xaw a jafe léegi li ngay def mooy bu nekkee ne branché nga pare bu nekkee ne comme Windows 7 nga yor même bu dee benn Windows sax Windows yeneen yi da nga dem fu ñu bind panneau de configuration comme ça ñu ngi fii bu dee Windows 7 bu dee Windows 10 wala bi mën ko tàpp panneau de configuration nga cliquer ci panneau de configuration nga ñëw ci fi ñuy wax fi ñuy woowe centre de réseau et partage comme ni nga gisee nii centre de réseau et partage bu la neexee mën ko tàppe fii mu nekk ni mënoo ko gis quoi centre réseau et partage nga cliquer foofu léegi foofu fi cliquer nga dem fi mu bind modifier les paramètres de la carte boo cliquer ci modifier les paramètres de la carte nga ñëw fi mu bind connexion au réseau local comme gis nga ni réseau bi mu ngi tudd réseau sans fil bi wala appareil wifi bi mu ngi tudd kër gi wifi comme ni nga gisee nii voilà yi mën ko changer mais bu la neex mën ko bàyyi noonu quoi après naa ngi woon ni mooy koy changer yëpp léegi après foofu da ngay def clic droit ci sa souris boo defee clic droit nga cliquer ci statut boo cliquer ci statut xaw na guddi tuuti nag mais am na fu ñu bind passerelle par défaut comme ni nga gisee nii passerelle par défaut léegi chiffre yi nii lii nii 192.168.1.1 moom mooy adresse IP moom la ñuy adresse IP bu kii bu ADSL bi léegi da ngay dem bind sa navigateur lu mel ne Chrome wala Firefox dañ dem ci Chrome moo leen exemple léegi boo demee ci Chrome da ngay def 192.168.1.1 comme ni ma doon tàpp ni gis na ni .1.1 après nga bës entrée léegi automatiquement interface su kii bi day ñëw ADSL bi fii par défaut nom utilisateur bi admin la avec minuscule ADMIN ak mot de passe bi nekk ci admin comme ni nga gisee nii léegi loolu par défaut boo soog a jot boîte ADSL bu orange bi noonu lay mel gis nga ni logo orange bi nii moo nekk nii léegi nga cliquer ci identifier voilà automatiquement daf lay yóbbu ci interface bi nga xam ne fi ngay mën a mais configuration yi ci bari dafa xaw a technique am na yoo xam ne orange def na ko ba pare pour yow soxla woo ko daanaka yow li nga gën a soxla mooy sécuriser sa wifi bi loolu sax am na ñoo xam ne bu ñu demee Sonatel dinañ ko defal mais soo seetaanee vidéo bi mën nga ko defal sa bopp léegi boo ñëwee fii
da ngay dem ci fi ñu bind paramètre len paramètre WLAN foofu ngay mooy lii terme anglais la mais WLAN mi ngi signifier wireless local wireless LAN mais nag foofu daal mooy kii wifi daal fu ñu xam ko paramètre WLAN léegi boo fa cliquer am na fu ñu bind am boo xoolee ni am na fu ñu bind configuration bi SSID foofu ngay cliquer léegi boo cliquer foofu noonu ñu wàcc ci suuf nii instant bi nii boo xoolee lii mooy noo kii bi noo appareil bu la neexee mën nga ko changer comme ça ni kër gi wifi la tudd bu la neexee mën nga jël tur bu la neex nga def mën nga fi def tur bu la neex boo di connecté wu ci sa réseau wifi tur boobu lay gis par exemple boo defoon tur bi nga def sama kër wala yooyu noonu yaa xool lu neex léegi sama kër boobu noonu boo demee boo dee connecté wu ci sa wifi boo dee recherche wifi non wifi moom mooy apparaître léegi fii la ñuy changé fi ñu bind passe phrase WPA foofu ngay changé mot de passe man moo choisir naa benn mot de passe ne touche pas 20 mais soo ñëwee fii ngay changé mot de passe bi voilà mën nga ñëw fii def lii loo neex def mu li exemple rek mais yaay xool mot de passe bu xaw a kii rek boo xam ne yombut imaginer daal parce que nit ñi bu ñu xamee mot de passe wifi bi mën nañ cee voilà ñu cliquer appliquer mot de passe 20 gis nga ñu cliquer ci appliquer voilà une fois nga cliquer ba appliquer bu ne la vos données ont été stockées cela veut dire que ne jàll na léegi yow loolu rek nga soxla pour sécuriser wifi bi loolu rek nga ci soxla mais sinon yeneen configuration yi bi yëpp kii nañ ko def nañ ko pare à part benn astuce boo xam ne nii kii bëggoon naa ko ci yokk par exemple boo demee fii ci gestion mën nga changer mot de passe wifi bi maanaam par exemple bi ñu dugg ci interface bi nii dañoo laajoon mot de passe ñu def non utilisateur ñu def admin mot de passe ñu def admin léegi boo demee fii gestion de compte da ngay gis ni non utilisateur bi moom toujours admin la mais mot de passe bi mën ko changer te loolu tamit pour ñi nga xam ne mën nañ koo jàpp parce que boo changer mot de passe bi bari fàtte ko da ngay amaat problème waaw léegi mën nga changer mot de passe bi boo ñëwee fi da ngay def ancien mot de passe admin nga changer ko loolu tamit mën na la sécuriser pour pirates yi nga xam ne dañuy jéem a accéder ci sa wifi nga xam ne maanaam ñoom bu ñu xamee adresse IP bii nii dañ ciy jéem a accéder loolu mën nga ko changer fii nga koy changer quoi une fois nga changer ko léegi nag soo ko changer woon dem ba ci biir nga fàtte ko tamit am na beneen astuce boo mën a kii maanaam boo xoolee ci appareil bi am na foo xam ne nii ci ginnaaw am na benn genre bouton bu ndaw boo xam ne nii mën nga fa bës boo jëlee lu mel ne genre cure-dent mën nga ko bës bouton boobu bës ko téye pendant 10 secondes wala ay 15 secondes léegi boo day réinitialiser waat appareil bi yóbbuwaat ko ci mot de passe non utilisateur admin ak mot de passe admin loolu en général boo woowee lu mel ne waa Orange dañ la expliquer léeg-léeg soo amee problème sa appareil pour ñu wax la nga réinitialiser appareil bi noonu koy defee quoi boo demee fii ci xaaral ma bind fii ci ginnaaw voilà boo demee fii ci ginnaaw nii mais en tout cas daal loolu laa ne woon naa leen ko indi comme information pour installation wifi xam ne wifi bi moom bu ngeen ko amee rek li ngeen ciy jox gën a soxla mooy installation mot de passe bi su ngeen ko bëggee changer toujours foofu ngeen di ñëwaat comme fi ñu mën leen ko wane parce que mën nga dem ba ci biir xam ne sa wifi bi am na ñu xam mot de passe bi léegi boo ko bëggee changer waat foofu ngay dugg daal léegi ñaari mot de passe yooyu mooy li nga xam ne moo ci jar a changer mot de passe bi nga xam ne moo lay permettre nga am accès ci wifi bi maanaam ADSL wifi bi en même temps mot de passe su réseau wifi bi nga xam ne moom tamit moom mooy permettre nit ñi mën a connecté wu ci wifi bi waaw léegi daal loolu laa ne woon naa leen ko ni comme information ñu leen jaajëfal yi ñëpp baax na